أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di ñëw di àndaat ak yéen ci seen émission bi ñuy tuddee man Baol Ilmi ci seen scène bi di Mouridul Khadim ñu fas yéene yi ànd ak yéen ci seen jotaayu ñaareel ñu tënkoon ci jotaay bu njëkk bi li nga xam ne moo di al Mouridiyya jotaayu ñaareel bi nag incha allahu taala ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci lenn ci kenn yi nga xam ne moo téye yoonu murid yi nga xam ne sëñ bi muy sos yoon wi yooyu ca la ko boole woon mu doonoon juróom benn ponk yoo xam ne ba ci jiitu moo di al ilmu nag buñ ko waxee moo di xam-xam insha allahu taala ci tomb boobu ci lañ fas yéene ànd ak yéen fàttaliwonte ci suñu kémtalaay kàttan ci sukkandiku nag ci li nga xam ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jàngale xam nañ ne yoonu murid bi muy sosu ci njàlbeen gi jànkuwante na ak coono yu metti waaye nag coono yooyu yi ci gën a metti bokk na ci réer gu tasaaroo ak bidaa yu tasaaroo te loolu day doon loo xam ne képp ku jóg ngir bëgg koo changer wala nga bëgg ko wëlbati fala budda nga def sa yitte ji gën a kawe muy sàkku xam-xam nag doon yitte joo xam ne ak réer mën da dañ ci lu dul loolu moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu itam yëpp mu tënkoon ko def ko ci loolu ndax xam na ne jëf ju mën a doon la koy gunge wala la koy wéral wala lay tax mu am réussir total mooy xam-xam dafay wax ne xam-xam moo gën jëfe te it xam-xam mooy cosaanul jëfe ndax nit ki lépp lu muy jëf balaa mu ko jëf war na koo xam dëgg-dëgg xam waaye nag bépp jëf ñu bëgg mu am njariñ lu mat sax faw xam-xam dana ko gunge waaye nag nee na bul sukkandiku ci xam-xam rek waaye nag na nga boole ñaar yëpp lakin ma samaruhu ka nafa'i fi amalin bihi fa kun zal jamri ci tomb yi nag insha allahu taala ci leen fas yéene ànd ak yéen ci yi aju ci xam-xam ba ci jiitu mooy xër gi sëñ bi xiroon ci jàng ak jàngale boobu mooy tomb bu njëkk bi tomb bu ñaareel bi insha allahu taala mooy tànn gu mu tànnoon xam-xam def ko ngànnaay ngir jàmmaloom noonu lislaam yi noonu suñu borom yi nga xam ne ñoo fi dugg si woon ñetteel bi nag mooy te mooy doon bu mujj ba insha allahu taala soññee gum ci soññee woon ak jàpp gu mu jàpp ne xam-xam moom mënul ñàkk ci doomu aadama ba ci jëkk mooy xeer gum ci xeeroon ci diggante jàng ak jàngale ndax ku ne xam na ne sëñ bi njaal benn wooteem ngir ba mu wootee rek lu jëkk muy woote xam na ne jàng ak jàngale mu mën da ñàkk ci aw xeet bu mu mën a doon ndax bi way juróom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali di dund ci la tàmbali woon a jàngale nekk ca daara ja nga xam ne ñoom fa daan nekkandool bari na ci ñoo xam ne sax ñoo ko rawoon waaye sëñ bi dafa daan tëralal ngir mu mën a jàngal ñooña ba nga xam ne bari nañu bari ci njaboot gi dañ daan bëgg sëñ bi jàngal leen boppam loolu nag sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xam loolu ba féete leen ko lu bari ci jàng xam-xam ci daara ji ak jàngale ko mu féete woon noona nekk ci diggante jàng ak jàngale ak taalifi téere ci dundu goy juróom lu ci mel ni Mawaahibu Xudus ak yeneen téere yu mel ni Munawwir ak Mulayyin nga xam ne Serigne Mbacke Mor Anta Sali jàngal na ko ay taalibe ci biir daara ji nga xam ne Serigne bi moo ko taalif ci nekku goy juróom loola bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko nag ginnaaw bi lu ci mel ni ci aqida ak fiqh ak tasawuf comme niñ ko xam ne daal lu mel ni Mawaahibu Xudus ay tasawudu shixaar ay tasawudu shibaar ak Masaalikul Jinaan téere yooyu yëpp daf ko taalifoon ak loo xam ne day wax ba ci jikko lu jëm ci Nahju Qadaa'il Haaj yi yooyu yëpp du ay téere la yoo xam ne daf ko taalifaatoon waaye nag daf ci def lu am solo ndax comme jiituwu fi te it am na ñu fi fekkoon ñooñu am na luñ bindoon waaye am gu mu am njariñ moo tax te nit ñi wuyeti woo ko mu jafe gum jafe moo tax mu jël ko dal di koy wayaat dal di koy taalifaat ndax boo gisee ci ay mbindam luy firnde lool daf ne
fekkoon naa fi fóor yi ak borom xam-xam yi dal di ciy taalif lu bare bari ma dal di ñëw taalifaat ko wajadtuhu xad sanafa al axbaaru fiihi dafaatirun laha asraaru dal di wax ni lakinnama kutubuhum li tuuli dahida fiha jullu hadal jili maanaam dama koo taalifaat ngir gën leen koo jege na waaye fekkoon naa ñu fi taalif waaye nag seen téere yi gudd ak yaatu gum yaatu moo tax lu bare bari ci jànkat yi tàyyi koo jàng wala mënuñu koo am moo tax ma daal di ñëw ngir taalifaat ko daal di wax ne kasay xinaa mujaddid li Ghazali ibnu Ataa Illaahi dil Maali fekk naa fi ñu mel ni imaam Ghazali ibnu Ataa Illaahi ñu bare bari ñu fi taalif waaye sëñ bi ab taalif moom dafay am taalif yu muy wutal ndax lépp buy taalif day jël la ci ëpp solo mu wayaat ko ngir jegenal la ko ngir nga mën koo jëriñoo waaye bépp buy taalif it lépp loo xam ne ni borom xam-xam yi dañ caa wuute wala bépp borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam yi dañu am weneen gisin ci moom maanaam buy tànn du tànn loola wala bu la waxee détails yi nga xam ne moo ca nekk ci diggante taalif nañ ci diggante taalif gi coow yi ci am ak bari su boobaa dalay wax ca la nga xam ne moom moo ci wér ci nga xam ne lu mel ni masabam loolu day feeñ ci Jawharu Nafis bi ñu waxee xeeti fen yi nga xam ne moo am nga xam ne borom xam-xam dañuy wax ne am na fu muy dagane am na fu ñu koy soppe am na fu ñu koy sibi am na fu muy ware ak yooyu yëpp waaye nag ba mu demee ba ci jeexantal ga dana wax qaala qawmun kulluhu xabiihu waxu fi madhabina saxiixu nee na am na ci gaa yi borom xam-xam yi ñu wax ne yépp a bon waaye daal di wax ne loola ci ñun nag mooy li wér kon loolu day tegtale ne yittewoo gum ko yittewoo ak sàmmonteeg xaq xam-xam ak jëriñoo gum ko bëgg a jëriñoo ak jëriñi gum ci bëgg a jëriñoo loolu nag jëriñi gi day tegtale ne li mu waxaat dal di wax ne daf koo def ngir mu nekk ab kaddu ci képp koo xam ne nii bëgg na koo wattu bëgg na koo mokkal ci jamonoom waaye nag sëñ bi nekku doon ak taalifam rek ay yittewoo xam-xam rek nekku doon ci diggante taalif kese waaye nag dafa boole woon diggante taalif ak jàngale nga xam ne njàngale mi moom ci woy juróom la ko tàmbale woon nga xam ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa nekkoon borom xam-xam boo xam ne fu ne nit daan jóge ci réew mi dafa jàngisee nga xam ne moom daa daan jàppale woy juróom ci liggéey ba nga xam ne xidma la ko jàpp woon comme ni ñu ko xamee di ko ci liggéeyal di ci def kéemtalaay kattanam ba yàlla dogal suñu borom subhanahu wa taala sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jóge fi ci atum Chachas 1300 mu dox ci diggante bu gàtt daal di woote boobee nga xam ne day boole diggante jàngale ak yare maanaam jàngale ak yare mooy li ñuy tudde tarbiya ruuhiya nga xam ne day diggante yar la jàngal la maanaam loolu li muy jëriñ ci gàttal bu ñu ko doon misaal day mel ni théorie la ak pratique nga xam ne nit ki buy jàng xam-xam du ko jàng nii rek ngir jàng naa théorie sangam jàng naa théorie sangam waaye day tax la muy jàng mu mën koo jëriñoo maanaam lam jàng di jëriñ dëgg-dëgg mu mën koo daal di jëriñoo moo taxoon mu wax ca wooteem bu siiw ba ca Mbàkke Kajoor dem ala man kaana xat saxibana li taallumi falyanzur li nafsihi wal yasaf xaysu shaa wa man araada ma aradna falyasir bi sayrina wal yaqum bi amrina maanaam képp koo xam ne ni jàng kese moo la yëkkati woon mën nga caa dem waaye képp koo xam ne ni doxalin wu ñu bëgg a doxal yitteel na la mën ngaa toog sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ni mu koy waxee ciir waa dal ne fa dahabal jullu wa baqiyal xullu ñu baree bari ca mbooloo ma dem waaye am ñu fa des ñene ci nii la cosaan mu yoonu mu sosoo ca Mbàkke Kajoor ci wooteem bu njëkk bi nga xam ne daf ko boole diggante jàng ak tarbiya wax yoo xam ne naka jëkk xëy na daan na am waaye façon bi mu ko fi indee amul woon kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi nga xam ne yitteeloon na ko ci jàng xam-xam ak jàngale ci góorgóorlu ci wàll gu nekk def ci kemtulaay kàttanam def ci temps bépp waaye nag taalif ñëw ba pare di ko jàngale laatal boppam ndax ci taalif googu ba pare di ko jàngale boppam moom la sëñ Mbàkke bu su doon wax ne Masaalikul Jinaan de kudul borom mi ko taalif maa la ko gën a dégg ndax borom ba mu koy taalif ca Mbàkke Bawol man ak moom ñoo àndoon li muy taalif ci bëccëg gi la may jàngal su guddee kon loolu day tegtale yitte gum amoon ci tasaare xam-xam ci kémtulaay kàttanam ci jamono booba ñaareelu ponk bi mooy tànn gum tànnoon xam-xam def ko muy gànnaayam ci biir noonu lislaam yi ndax dafay wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu dafay wax ne man kat maa ngi jihaad nag dafa bari façon ndax tubaab yi ak ñi ci aju wala ñu mel ni ñoom bi ñu fi ñëwee
am na ñu daan jëflante waaye ñooñu daan jëflante ak ñoom dafa am lu ñu daan jëflante ak ñoom ci lu jëme ci xeex ak gànnaay ak nangam waaye sëñ bi yàlla dafa dogal moom dafa daal di tànn jëflante ak ñoom ci xam-xam maanaam jëflante ak ñoom ci xam-xam akuk ragal yàlla daal di nag ne jaamu yàlla rek laay nekk waaye ab liggéeykatu yonent bi alayhi salaam rek laay nekk waaye daal di wax ne suñ borom sax moom seede na lii kon loolu yàlla rek la ko doon seede nag boobu tànn gu mu tànnoon xam-xam dal di koy def ngànnaay ngir jàkkaarloo ak noonu yi loolu day wane place bi nga xam ne xam-xam am na ko ci yoonu murit nga xam ne amul lenn lu ñuy def loo xam ne du tege ci xam-xam loolu daf koy wane ndax loolu dafa wan sëñ bi teel a dégg mu dégg ci ne tubaab yi bi ñu fi ñëwee maanaam jël li fi nekk ci ay ressources naturelles yoo xam ne ay mbell la ak yoo xam ne danañ ko mën a jëriñoo ci dunduk àddina gi rek taxu leen a jóg waaye am nañu gëm-gëm ak xalaat ak ay cosaan yoo xam ne bëgg nañ koo imposer nit ñi ngir loola du dox nga xam ne mooy roogalaat ba suñ jamono ji tey sëñ bi teel a xam loolu te xam ne loolu dara mënu koo défendre dara mënu koo dëppee dara mënu koo xeex lu dul jàng xam-xam njàngum wér moo xam ne day tege ci siraatal mustaqim sëñ bi daal di koy jël daal di koy def nganaay ngir jàkkaarloog ci ak moom moo tax daan na wax ne sama jaasi ji nga xam ne moom laay doge boppi ñi nga xam ne dañuy weddi yàlla de wala dañuy def yàlla ñett nee na wéetal ko dong laa koy def wéetal ko rek laay jàmmaarloog ñoom ci xam-xam dong laa koy teg daal dina wax ne samay nganaay yi nga xam ne ñoom laay xeexee ci ñoom mooy téere bi yàlla bi nga xam ne xere ñe nañu aaya yi samay fett nag mooy xaddis yi nga xam ne moom laay jàmmaarloog ñoom furon yi nag mooy li nga xam ne moom lañ déggee ci xaddis ak alxuraan nga xam ne ay balluwaay la yoo xam ne borom xam-xam yi dañ ko def ngir ne alxuraan ak xaddis ay texte la yoo xam ne dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem waaye xew-xewu jamono moom du jeex chaque jour mu ngi dolleeku déggin yooyu borom xam-xam di am ci loolu ba mën cee sukkandiku ba ci exploiter seen dunduk àdduna nee na loolu laay def samay fett yi nga xam ne ñoom laay jàmmaarloo ak ñoom kon sëñ bi loolu day tegtale yeewu gum yeewu ak ñor gum ñor ndax alxuraan mën da dem bàyyi xaddis it mën da dem bàyyi alxuraan ñoom ñaar ñooy ànd waaye nag faw it dana am déggin wu ñu koy déggin woowu nag moo lay mën a dimbali nga mën a jàmmaarloo ak ñi ngay jàmmaarloo kon lii mooy ngànnaay yi nga xam ne moom la sëñ bi jëfandikoo woon ba yàlla dogal ko mu am ci réussir gi nga xam ne moom la ci am ba nga xam ne képp koo xam ne gis na ko xam na ne réussir na ko ci anam gëm gën a mate waaye am na ci ndam loo xam ne àddina dootu ko fàtte ndax fi mu ci jaar ak ñoom léegi nag ngànnaay yooyu ba léegi dañu di fi des ñi koy jëfandikoo ba léegi dañu ne fi di fi des léegi nag laaj bi mooy ndax ngànnaay li dafa mën a tudd jëf la mu daan jëf muy xam-xam ak ragal yàlla wala ñi koy jëf ñi yor ngànnaay yi di ko war cee xeex ñoom ñoo am faiblesse léegi loolu ab laaj la boo xam ne sëñ bi daf ko ci indi kon loolu mooy ñaareel tomb ñetteelu tomb bi nag xëy na mooy gën a yaatu mooy bi nga xam ne incha allah ci la ñuy mujjee sëñ bi insisté gi mu doon insisté ci jàng xam-xam ci ni mën da ñàkk ci kum mën a doon nga xam ne loolu dafa yaatu ci ay mbiram lu baree bari dafa rot ci ay mbiram lu baree bari ak ay ndinkaanam yoo xam ne daan na ko def rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo toll ci sàkk ko nga xam ne nit ki moom xam-xam ci ñëpp la baax waaye ci ndaw rawatina ndax ci âge ndaw la ñu mën a sàkkoo xam-xam ndax dafa daan wax ne kuy jàng xam-xam ci ak ndawam mu ngi mel ni kuy bind ci aw xeer loo ci bind dootul faro waaye koo xam ne day dafa dem ba mag dafa mel ni kuy bind ci ndox nga xam ne loo weesu rek effacé wu na moo tax mu daan wax ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa xaddimu ta'alluman ala amal dal wax ne yéen waxambaane yi saa bu ngeen rekalee gàcce maanaam jëf jum mën a doon rek jiital leen ci ak xam maanaam jëf jum mën a doon jiital leen ci ak xam maanaam jëf jum mën a doon rek xam jëf dëgg-dëgg mbir moomee ne ko jiitul daal di wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa daal di wax ne yéen ndaw ñi wala yéen xale yi bu leen soxla wu dul am njub gis nga foofu li mu jiital mooy dafa jëkk a jiital ne bu leen soxla wu dul am njub ndax xam-xam nag nit bu koy jàng ngir mën a gindiku moo tax maanaam kiy jàng moom daa xamut waaye saa bu xamee nag c'est normal dafa war a jëfe lam xam
moo tax li xam-xam di jëriñ fii lu am solo moom la jëkk a wax door a tub indi baatub xam-xam kon ci waxin wi ni mu ko waxee wax gu am solo kon ne nit du jàng rek ngir ni ñëpp dañuy jàng wala jàng dafa xew wala dara waaye déedéet waaye daf koy def ngir mën cee gindeekoo dal di wax ne na ngeen soxla woo ginnaaw bu ngeen jàngee ba pare wattu ko ba mokkal ko fu ngeen ko soxlaa mu ñëw waaye mokkal koo xam ne mokkal gu wér lay doon waaye nag ginnaaw ba ngeen jàngee ba am xam-xam yëpp na ngeen wattandeku jataay yi nga xam ne jataay yi way taxeeli la dal di wax na am solo ne yéen ñëpp nu ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam waaye nag bu ngeen koy sàkku na ngeen ko sàkku ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala na ngeen ko ci jublu dal di wax ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina qabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atba'i fi tanaadi maanaam yéen ñëpp na ngeen màng sàkku xam-xam jublu ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek bu leen ko def ngir sàkku am poste bu leen ko def ngir nangam bu leen ko def ngir nangam waaye na ngeen xam ne jàng dafa war ndax borom al axdar yi dafay wax ne du daggan ci mukallaf muy jëf bépp jëf joo xam ne lu dul da caa xam lan la ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala atte maanaam lépp lu muy jëf rek war naa fexe ba xam yàlla suñu borom subhanahu wa taala lan la wax ci jëf ji kon danga ko def lu njëkk ngay occupé wu jëm mag amul njaboot am soxna yépp di la wër mu lay gàllankoor doon na waxee ni yow murid bi maa ngi lay dénk ci sàkku xam-xam ndax sàkku xam-xam kat mooy dimbali nit ki ci mu mën a mucc ci ak lëndëm ndax nit ki bu jàngee ba xam dana mën a xam kan mooy suñu borom subhanahu wa taala yan xaq moo war ci moom yan xaq moo dagan ci moom yan xaq moo jomb ci moom nga xam ne xaq yooyu yëpp dana xam ne yii war na ci moom wala yii dagan na ci moom wala yii nangam na ci moom bu ko defee mu xam fan la ci yem suñu borom mu xam yi nga xam ne moo war ci suñu borom nga xam ne dana teg suñu borom fa nga xam ne fa lañ ko war a teg waaye dana xam baaraas bi dox diggante doomu aadama ak moromam nga xam ne du jël xaqi doomu aadama du nangu it ku ko lor nga xam ne day nekk ci diggante bi rek ci yooyu yëpp moo tax yooyu yëpp ginnaaw bu mu soññee ci xam-xam soññee wut noonu rek ndax sëñ bi dafa am noo xam ne noonu lay jàngale ci jàngale noonu day war nga xam ne lu mu ci mën a doon rek bu la koy tànn bu la koy wax moom mën na laa wax lu bari waaye daf lay tànnal la am njëriñ ñeneen nga jëfe ndax comme ni ma waxoon sànq ci al-Jawharu Nafis dafa wax ne nangam dana dagan fii nee nañ dana dagan fii nee nañ dana dagan fii waaye nee na ñun nag ci sunu giseen moom dafa araam mooy fen moom fii loolu wax nee na bi mu waxee ne xam-xam di leen sàkku xam-xam gis nañ ne xam-xam moom lu bari la te it kenn mënu ko takk rawatina suñu jamono ji nga xam ne xam-xam yépp ubbeeku jamono dafa ubbeeku façon xam-xam bu ne am mu ne nag waaye nag booy jàng na ngay jàng xam-xam bu am njëriñ xam-xam yëpp wala yu ci bari bokk am na njëriñ waaye dafa soññee gën a soññee ci xam-xam boo xam ne dafay amal njëriñ lislaam ni ki xam-xam yoo xam ne dafa jëm ci xam-xam sport wala xam-xam lu mel ni football yi ak lamb yi ak yeecaaju xam-xam la boo xam ne xëy na baax na waaye nag xam-xam la boo xam ne du la jëriñ lu bari ndax ci àddina la yem waaye xam-xam bi muy soññee dëgg-dëgg mooy xam-xam boo xam ne daf lay mën a jàngal kan mooy subhanahu wa taala jàngal la kan mooy yonent bi jàngal la nooy pratiquer sa diine ak nan nga mën a def ba sa jaamu yàlla dal di sell moo tax mu daan wax ne laqad garra laidu nnaasa wastaxaloo bi ma yajuru basa wastaxaloo bi ilmi ma la yanfa fi lqabri walxasri wa ma la yadfa anhum adaba rabbihim yowma aljawa wanhamuko fi lgafalati wistiwa fa laysa kullu ilmin nafan za stiwa wa laysa kullu ulama fi stiwa dana wax ne iblis mu bon mi de dal nay wor nit ñi ba ñu soxlawoo ci jëm ci loo xam ne amalu leen njariñ ndax danañ sàkku di son ci xam-xam boo xam ne du leen jëriñ ëllëg yawmal xiyaam ci suñ borom waaye du leen fekkal ëllëg mbugalam suñ borom te it ci ay caaxaan dong li leen di yóbbee ndax koo xam jàng ba yeewu ci lu bare bari jàng nu ñuy doubler compte jàmbur jàng nu ñuy defee nangam jàng nu caay-caay gu ne nga jàng ko loolu lépp xam-xam la waaye xam-xam la boo xam ne ëllëg daf lay lor ëllëg dug lay sànk waaye nag moo tax mu ne boo tax du xam-xam yépp am njariñ du xam-xam yépp am njariñ moo tax borom xam-xam yi kon mënuñoo yem moo degré ndax comme xam-xam yi amul yépp ñoo am njariñ kon borom xam-xam yi mënuñoo yem ndax kenn ku ci nekk sa xam-xam njariñ la mu ngay tolloo ca la nga xam ndax li nga xam bu fekkente ne am na njariñ
ci yàlla kon mën na laa jëriñ ci yàlla boo góorgóorlu waaye bu fekkente ne amu ko su boobaa it mën na la lool. léegi nag bi mu defee loolu ba pare ne la xam-xam yépp du ñoo làq am njëriñ daf la wax nag xam-xam yi nga xam ne moom nga war a tànn daal di wax ne wa afdalul ulumi bi ittilaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi maanaam xam-xam yi nga xam ne moo gën ci mboolem xam-xam yi bu ñu leen dajalee mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay jàngal nooy wéetale sa borom waaw ndax tawxiid moom dafay loo xam ne lu war ab jullit la saa su nekk mu ciy góorgóorlu ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko sant ci anam boo xam ne anam bu jaadu la nga xam ne daf ci war a góorgóorlu kéemtalaay kàttanam ci xadiisu saydina jibril ba alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee nga xam ne foofu la cosaanoo ndax bi mu ñëwee di ko laaj lan mooy iman lan mooy islaam lan mooy ihsaan mu leeral ko ne ko al iman mooy nga gëm yàlla ginnaaw ba nga tuddee ñaari baati seere yi julli juróom aj màkk woor weeru koor ak yi ci aju nga xam ne mooy xadiisu saydina jibril boobu iman mu xaajal ko ci juróom benni xaaj yooyu nga xam ne moom lañu xam ci tawxiid nit ki ni muy gëme yàlla bés penc dogal yi ak yi arwaar ci yàlla ak yépp loolu mooy tawxiid bu dee fiq nag moo lay jàngal nooy pratiquer sa diine nooy jullee nooy woore nooy nette asaka nooy aje makka ak yi nga xam ne moo ci aju bu dee ihsaan nag mooy lislaam mooy tasawuf nga xam ne ginnaaw ba nga nekkee jullit bu mat sëkk di jaamu yàlla na mu ko bëggee léegi nag ni ngay defaat ba jaamu yàlla gi du yàqu loolu mooy ihsaan mooy an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak ne na ginnaaw ba nga jàngee xam-xamu tawxiid mooy xam-xam bi jigéen ndax xam-xam la boo xam ne dafa aju ci jëmi suñu borom subhanahu wa taala jëmi suñu borom di la xam-xam boobu di étudier moo tax képp ku koy jàng rek mooy xam-xam bi nga xam ne moo gën te it moo la gën a mën a gaaw a jëriñ ne na ginnaaw loolu nag xam-xam bi ci topp mooy xam-xamu tafsirul quran ndax comme alquran waxi suñu borom la subhanahu wa taala wax la joo xam ne ni yemul ak lenn kon xam ko it day jaadu waaye nag xam-xam boo xam ne daf lay mën a dimbali nga mën a dégg xam-xamu tafsir ndax dañ daan wax ne mag ñi dañuy tere ku firi alquran waaw dañ ko daan tere ci masalan yow nga ñëw jël rek tàmbali alhamdulilahi rabbil alamin tàmbali ko tafsiral sa bopp yooyu dañ ko daan tere waaye nag fii li muy wax fii mooy li nga xam ne borom xam-xam yi def nañ ko lu mel ni ay ñoom imaam Qurtubi xam-xamu xaddis day xam-xam boo xam ne moo ko alxuraan dañoo lëkkaloo ndax ñoom ñaar benn di mën a dem bàyyi sa morom moo tax daan na soññee ci ne xam-xamu ginnaaw ba nga jàngee xam-xam bu aju ci sa borom jàng xam-xam bu aju ci alxuraan da ngay jàng xam-xam boo xam ne moo lay jàngal nga mën a dégg xaddis ndax xaddis lu ci bari bari day doon loo xam ne mooy firi alxuraan ginnaaw xam-xamu alxuraan ak xaddis ak ba nga jiitalee xam-xam boo xam ne day aju sa borom mooy xam-xamu tawxiid daf lay wax ne xam-xamu nga tekki xam-xamu lii di xam-xamu fiq ndax fiq day xam-xam boo xam ne li tax sa borom wàcce la fi moom moo koy jàngale ni nga ko mën a def mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma doomu aadama ak jinne ngir lu jaamu ma te jaamu googu nga koy jaamu nag faw nga jàng fiq moo lay wan a mën ni ngay pratiquer sa diine pratique goo xam ne bu jaar yoon la kon xam-xam yooyu la ne xam-xam mooy xam-xam yi nga xam ne ñooy gën ginnaaw xam-xam yooyu nag xam-xam yi nga xam ne pour boo jàngee yooyu ay jumtukaay la ciy doon lu mel ni xam-xamu grammaire xam-xam boo xam ne day aju ci wàllu littérature arabe ñu koy wax adab ak yi nga xam ne ñoo mel noonu xam-xam lu arabiya yooyu mooy xam-xam yi nga xam ne daf koy gunge ngir nga mën koo dégg koo xam ne dégg wér la li ci borom xam-xam yi wax kon loolu mooy nee na xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi gën ci xam-xam yi dal di wax ne nag bu fekkente ne da ngay sàkku xam-xam bul ko sàkku ngir ne jamono dafa xew wala ñëpp koy sàkku waaye nañ ci am ay jubluwaay yu wér yoo xam ne moom rek moo tax nga koy sàkku yooyu rek daf ko tënkoon ci ñeenti mbir dal di wax ne bu jëkk ba mooy suñ borom moo la sant nga xam mooy bu jëkk ba mooy génn ci ak réer maanaam booy sàkku xam-xam danga koy sàkku ngir génn ci ak réer ñaareel ba mooy ginnaaw ba nga génnee ci ak réer ba pare nga mën cee jëriñ bindee fi yàlla yi mooy borom ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ te xamuñu wala yaa leen gën a xam nga mën leen a jëriñ ci sa xam-xam ñetteel ba mooy ginnaaw boobu nga dundal xam-xam maanaam boo jàngee ba pare génn ci ak réer jëriñ nit ñi nga dundal xam-xam ñeenteel ba mooy nga jëfe li nga xam
te loolu rek moo taxoon li tax nit di jàng dëgg-dëgg kon loolu mooy ñeenti ponk yi nga xam ne nit ki buy jàng insha allahu taala mënul ñàkk ci moom mu jublu ko ci ndax lu ko mooy kon xam-xam ba du doon xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ lay doon kon dañuy jéem a wàcce foofu suñu kàddu rek insha allah ci xaaj bu jëm bi ci li nga xam ne mooy li aju ci ponk yi yoonu murit muy aju woon ci xam-xam day tegtale nag xam-xam rôle bu rëy bi muy suyee ci yoon wi ak daraja yi nga xam ne moom la ko seen joxoon kon ñoo ngi leen di jéglu bu baax di wax ne lii mooy seen ñaareelu jotaay ci seen jotaay bi ñuy tuddi man Baol Ilm ci seen chaîne Mouridul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jam